Wow, wow. E walo walo ñu ngi am nonu. Les squad de l'école de Libalangay. Ñu ngi am nonu. Sawalo. Sawalo mu ngi am nonu. Sawalo mu ngi am nonu. Les squad de l'école de Libalangay. Sawalo ci wéddi taccor. Taccor ngay jël ci wéddi. Wéddi wéddi jaw de. Jaw de ngay jël na la mbare jago. Get out!